war na servir leçon képp kuy def fi dof ci tegam. moom fan yi li ñuy def noonu la ak ñuy dugg oto di naan dañuy téléphoné di filmer waale ko xam ni yoon nañ woo ñëpp réew mi foofu la toll léegi. yooyu moom buñ ko mënoon bàyyi moo gën de moom. nan bàyyi yooyu amul njëriñ. alors jërëjëf kontaan nañu bu baax a baax ci topp bi ngeen ñuy topp 20h15 moom moo jot Jimbori nañu ko daanalee rek ak guerre bi am ci diggante Orange Money ak Wave fan yi coow lu rëy am ci réseaux sociaux yi ci loolu. Je fais pas de pub nag mais comme actualité la te ñun on est une presse il faut ñu wax ci mooy mois au moins yi ci diggante Wave ak Orange Money coow lu jóg na de xeex bu métti am na sax ñu ko tuddee mois au moins entre Wave ak Orange Money la guerre des mots et clientélisme. Wave nee na mois au moins alors yónnee ma lii yow ma xool as amoon naa mois au moins kii de Wave ak Orange Money yëpp ana ñu ok mi ngi nii Wave nee na mois au moins les Sénégalais m'aiment bien Wave nee na waa Orange man lu mu dee Sénégalais yi dañ maa bëgg daal di yëkkati jël photo mbay peex ba yëkkati nii jibile Orange Money daal di feelu Orange Money daal ne moi au moins mes transferts d'argent sont gratuits dugal ku Wave daa dugal ku Orange Money génnee fee dugal ku léegi nag ci Jimbori clients yi ñi ngi ci commentaire rek ci réseaux sociaux yi di wax naan Wave moo gagné parce que Wave moo gën a yomb Wave moo ay moyens yi au moins Sénégalais yi bëgg nañ ko Orange Money ñëw ni man kat moi au moins samay transfert d'argent doo fay dara léegi nag guerre bii nii kan moo ciy gagné ak ñan la arrangé. non xam nga ñoom ñaar ñoo siy gagné askan bi ñoo siy perte. lu tax xam nga tey li ngay jaarale ci Wave doo ñàkk ba mu lebal la dërëm te bu jaaroon banque boo ñàkkee ñu lebal. kon ñoom ñaar la arrangé. ñoom ñaar la arrangé tey xoolal li ngay jaarale si sa Wave yow. bu doon banque lay jóge di ñëw da ngay dem ba moment boo xam ne loo soxla ñu lebal la ko am na wala amul. am na du dëgg. mais kii boo demoon tey ba ñàkk foo koy gis ba mu lebal la te day jël ci yow rek. fan yii de gis naa ñu naan ñoo ngi leble waa Orange Money. non déggoo ma ni xam nga tey compte banque lii dañ pour man bu compte banque comme compte banque nu mel noonu la waroon mel. nga xam ni tey da ngay dem ñu la ciy lebal ay 1 million. di la ci lebal di la ci financé. ngay fay. bu ko defee boo yu bëri dinañ ci kii. mais tey jii da ngay yor Wave yaa ngi dégg 2 millions tey mu jeex nga soxla 1000 francs Wave da lay xool benn place. mun la lebal. crédit sax nangul du la ko jox. kon li nga bëgg a wax waa Wave mooy ñoom nañ changé seen méthode bi fexe ba ku bëgg a leb ci ñoom lebal leen. ñu bu amoon moo gën mais li ñuy def nii amaluñu bennum njëriñ. seen xeex bi ñoom ñaar. ba amul njëriñ Wave ak Orange Money ba mu ñëwee ba léegi weccat amatul kuy yor weccat kenn yoratu ko est-ce que xam nga opérateur yi ñëw nii. tubaab bi est-ce que xam nga lu tax mu créé ko. lu tax xaalisam daf fi daan nekk ay weer nguur gi di ko jëriñoo. waaw xam nga France dafa daan am benn somme boo xam ne daf fi daan am weer. suñu nguur yi di ci soxla di ci jël feeg weer bi jotul duñ ko jël si mais léegi ñoom tubaab yi fexe nañ ba lépp luñ fi am ci bis bi. si saa si lay ñibbi ci ñoom ñu récupéré ko. à travers transfert d'argent yi. waaw affaire bi du fanaan fii de. lu mu guddi xaalis bi fanaani na. yónnee jot xaalis. boo yónnee nii di yónnante li ñuy am ñoom fan lay dem day ñibbi France direct wala du nii. waxal rek amul lu fiy des dañoo fexe ba xaalis bi dootu desatu fi bu njëkk ba xaalis bi dafa fi daan des parce que entreprise yi fi France amoon nguur yi dañ si daan mën a jëriñoo ñi daan liggéey ak entreprise yooyu tamit dañ daan yor xaalis bi. di ci mën a kaj yi nii quoi mais léegi amul kenn benn entreprise tubaab boo xam ne ay opérateur comme yii nii boo xam ne nit mën na faa liggéey jëriñ la dara yow lu dul soldam. buy dugg dem na du taxaw amuñu si benn njëriñ lu dul ni da nga fay def sa xaalis nga yónnee mu jël ci yow ñetti dërëm. waaw yombalal nañ Sénégalais yi nag yónnee ci xaalis. Orange tamit xaara nga amoo crédit. nga leb leen. nga leb leen nga pare ñu jël sa 100 francs wala 200 wala ñu jël sa 200
yooyu yëpp amaluñu njëriñ ñële lay yokk mais yokk ñu dara ñun. mais ñu ngi def te xoola xaar déedéet luñ luñ la defal ci yow lañ ko jëlewaat. Orange ak Wave. loolu ñuy def noonu chantage yooyu di fi des bu doon entreprise bi ñoo ko moom du gën a neex. muy def ci réew mi. tey bu doon état bi moo ko moom buñ la wéefee rek mu dem ci keesu état est-ce que duñu apporter dara. waaw mais état am na ci tuuti rek. waa ñëpp dañuy fay impôt di lim fay yëpp. waa xaaral lim ci am lu ndaw la. ok su Orange moom daf ñoo monétiser moom. defe naa ni. waaw fan yii sax jëloon nañu. image xoola Orange. Wave naka la tuddati passeport visa da ngay dem yóbbu ko jënd sa yooyu yëpp teg ñu ne la duñ la may te duñ la delloo duñ la remboursé. fu muy dugg. fenn si keesu tubaab ya réew mi dafa bëri ay weccat yu sew yuy dem ci feneen te waroon a des fii. mais fan yi gis naa problème am seen diggante Fadam tout ak waa Orange parce que waa Orange dañoo jël image du Fadam mooy Fadam fi muy mayee 5000 bi. waaw ñoom ñu jël ko def ko seen campagne de publicité. waaw Fadam di leen di ñaxtu loolu. waaw naan leen li ngeen di am ci réew mi ay milliards la par mois. man mi di doomu réew mi ngeen mënoon maa woo signé ak man contrat ñu liggéey defoo leen ko du dul jël sama image. noonu foog ni fa lay yem. non ñoom daal kon da nga bëgg wax ni ñàkk njëriñ ñi daa yee dem ba ci dañuy jël image réew mi sax di liggéey ak ñoom. di liggéey te dara du leen ci fekk. waaye Fadam daa mel ni waruñ ko ci suuf de. comprendre nga li mu la wax. Fadam moom loolooy wax ji xam nga fii moom. wax dëgg yàlla lépp kenn du ko wax quoi. mais xam nga tey. voilà kii lu muy wax. waaw acca. kii. face à face yi ñu arrêté lay wax dinañ ci wax après maa yow. waaw léegi yooyu noonu. wax dëgg yàlla buñ état bi bu ci jógee nii xëy na nag dina ci jóg. waaw ay compte TikTok yeeg yooyu yëpp fexe ba booy am compte ñu leen di fay. loolu dina mën a jëriñ booy yi dara quoi tax ñu bàyyi gaal yi. fayuñ leen dara wax dëgg yàlla waaw fayuñ leen loolu dara wax bi quoi. en tout cas moi moyen bi entre Wave ak Orange Money actuellement ça en train de def les chroniques dara lu dul yóbbu xaalisu askan wi. Wave ak Orange Money daal xam naa ne fi mu toll nii ñoom dugg nañ ci moyen bi. alors Ars yaa ngi doon wax tout à l'heure que ni lan la fédération de lutte bi la wala ministère bi. Ok ak open press yi parce que violence dafa bëri ci dëkk bi wax nañ dëgg ci mbooy ñu may wax que ni xibaar bi ñu ma koy xibaar léegi que ni fédération de la lutte sénégalaise te Bira Sène jiite ko dafa mel ni lu dakkal lépp lu jëm ci jàkkaarloo ak open press yi mbëri di def parce que y a trop de violence man personnellement ànd naa ci parce que bër ki dem moon njaay la mbër tiim mbër ni ko tàcc ci RK di ba mu teppeeku ci koo xam ne dana la bul ma dóor doo ba kooku ñu aj ko 3 ans ak mu delloo avance am muy petit Baye Fall